dina am nag bayre bu ma may ndax de mënoo waxtaan ba mu jeex kat di bàyyi gars yi toog di waaw teew ma suñ dara tàmmal naa leen ko dégg nga dina am ci boo xam ne dinaa ko may gars yi képp koo xam ne yaa ngi jaay alhamdulilahi rabbil alamin njaayum jigéen wala mbirum jigéen waaw nga bëgg jigéen ñi gën la cee bëgg te ba noppi bëgg yoon bëgg koo xam ne dafay ànd ak soppeel mooy bëgg gi dañ lay bëgg ba noppi sopp la te mu doon bëgg koo xam ne dañuy sawat ci say mbir di ci jënd daal fi ngay jaayee foofu ngay taxaw. salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Seck. gars yi nag ñu ngi laaj fan yii kan moo lay jox ay cours français daal fan yii moom xam naa ne moom. gars yi ñu ngi koy laaj daal nee nañ moom temps yi moom français bi moom. kay di ci kër. te jàng naa ci tuuti de man maa ni laat rek waaye moom jàng naa ci tuuti. waaye maa gaaw fàtte rek waaye xam naa ci tuuti. ñii di ñu seeta adresse moom moo nekk fële ca cité Ali Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax si seeni commentaire tey gi sëñ ñu bëggoon waxtaanee rek bayra Umarul Xaysi. waaw Umarul Xaysi nag mag ñi dafa doonoon bayra boo xam ne mag ñi dañ ko fonk bu baax. te mu doonoon bayra goo xam ne mag ñi boo gisee ñu ko daan defal nit rek mooy nit ki da daan jege buur wala mu jege kilifa goo xam ni dafay doon kilifa goo xam ne bu la xëy may moom rek du la sawat ci yow. moo tax tey nga koy def nit koo xam ne du taaru lool waaye nit ñi dañ koy bëgg te doo xam lu tax. te nit ñi koo ci waxoon ne ko ba xam rafet na mu ne la lool sax te moonte boo xoolee da nga xam ne carrément physiquement rafet. waaye day soppi jëmm. moo tax mu doon bayra bu garaaw. bu garaaw kay. waaw li waa ji naan màggat mu taaru sax da koy defar. màggat xam nga du taaru. waaye da ngay am mag goo xam ne da ngay taaru. macha allah mooy Umarul Xaysu. dafa doon nag bayra goo xam ne yàlla waaw dégg nga daa doy waat daal. daa doy waat am na ci kilifa koo xam ne boo ko ko bindalee da koo këpp waaye du bu yemut ak dara. bàkki Sëñ Tuubaa yemut ak dara àdduna. waaw du bay reentu waaw. moo tax artiste la ko moo gën daal jekkoo yeyoo bayre googu. artiste moo ko gën a yeyoo. ñii di waaye ñii di théâtre rek moo ko gën a yeyoo. que ki nga xam ne du artiste. tey dangaa nekk Europe bëgg jabaru tubaab rek ajuwul ñu lay bindal ay Umarul Xaysi da lay sonal foofu rek yenn siiw yi am na ñoo xam ne jiwu leen dégg nga. tey am na ñoo xam ne làqatu moo leen gën a jig seeni mbir léegi nag kookee doo ko bindal Umarul Xaysi danga koy defal bayra boo xam nit ñi fu mu dugg dañ koy bëgg waaye du siiw dégg nga dañuy am ci moom cofeel waaye du siiw ñi mu xamante ne it dañ koy sopp lool fu mu teew rek da ngay doo bëgg mu génn fa soit mooy day saf xorom lool wala moom mu doon koo xam ni daf lay neex lool dégg nga. waaw yooyu nag ndeysaan suñu borom bu dogalee nit ki. nga dimbali ko ci ba mu am ko du aju muy jël Umarul Xaysi waaye bu fekkee nit ki nga xam ne nag tey artiste la di wëy kooke Umarul Xaysi képp moom moo dal xelam. loolu nag doon na moom moo doon it bayra goo xam ne du ma ko bindalantu waaw ndax bind gi benn dafa metti dafa jël temps. te yam koy bindee xam nga dafa am ñaari façon. am na boo xam ne maa ngi koy gis muy télé ne ni gaa yi di ko liggéey waaye boobu du Umarul Xaysi de. mooy biy ànd ak ñaan gi ngay dem kii boo jàng ne Umarul Xaysi. si barakati Umarul Xaysi boobu du Umarul Xaysi de. bi ngay def tarbiya gi 11 jours. boobu du Umarul Xaysi. dégg nga Samsul Bilaal la gën a jekk ko de Umarul Xaysi. loolu ñu baree nga koy def ata ak heure. ndax li nga xam ne mooy tur bu mag bi koy doxal dañ koo dagg denc. est-ce que yaa ngi comprendre lu baax. waaw bu baax sax ndax man ci li ñuy bañ mooy ndaw jéeg ko di ko liggéey njaaloog gone yi dëkk ba. ndax daf cee yomb koy teel a wax moo tax ma ne la nga jox ko artiste moo gën a wóor nga jox ko ku dul artiste. ndax artiste dina mën a téye boppam ndax am na habitude jigéen ñi di ko dar wala góor ñi di ko dar bu nekkee artiste bu jigéen waaye ki nga xam ne du artiste tey jii wala liggéeyam doonu liggéey boo xam ne mën na doon sax ab jaaykat boo xam ne jaay bagage su jigéen lay jaay. bëgg bayre jigéen. waaw jigéen ñi gën koo sopp
dégg nga ndax gis nga lépp sentiment la. waaw nit fi mu lay bëggee mooy sentiment. waaw dafa am loo xam ne dama ko cee dund dafa am benn produit ñu mës ma koo jaay ci sentiment ki ma ko jaay sentiment la ma ko jaayee jaayuma ko ndax sama bëgg-bëgg. dégg nga si sentiment la ma ko jaay. waaw ndax dafa am fu mu jaar ak man mën ma koo jaay. waaw dégg nga dafa jaar ak man ci sentiment ndax da doon déglu samay mbiru maam. waaw ma ñëw fekk ko muy déglu sama waxtaanu maam. ma ñëw dugg aw ma woon envie kii bi dégg mais dégg gi ma ko dégg noonu sama xol am na lu ci yeewu. ma ñëw ba ma ñëwee dégg loolu mu jaay ma produit boobu jaay ma ko prix bu cher dégg nga mais sentiment laa ko jëndee wax ma ko nag ki ngay déglu sama maam la. waaw waaye sentiment boobu noonu yeewu si ba ma génni ba dugg taal sama oto ma ne waaw man lan oto ma jënd ko prix bi te xam ni ñoo ngi koy jaayee feele. dégg nga après laa toog xalaat kii nan la def ba jaay ma xam ni sentiment la ma jaayee. waaw dégg nga waaw moo tax sentiment dafay def lu bari kon nit lu bari mën nañ la koo jox ci sentiment kon bayre foofu day baax. loolu nga def dina am nag bayre bu ma may ndax de mënoo waxtaan bu mu jeex kat bàyyi gars yi toog di waaw teew ma suñ dara tàmmal naa leen ko dégg nga dina am ci boo xam ne dinaa ko may gars yi. képp koo xam ne yaa ngi jaay alhamdulilahi rabbil alamin njaayum jigéen wala mbirum jigéen. waaw nga bëgg jigéen ñi gën la cee bëgg te ba noppi bëgg yoon bëgg koo xam ne dafay ànd ak soppeel mooy bëgg gi dañ lay bëgg ba noppi sopp la. te it mu doon bëgg koo xam ne dañuy sawat ci say mbir. di ci jënd daal fi ngay jaayee foofu ngay taxaw nga tibb suuf sa ngay jaayee mooy bu nekkee place la suuf si ngay tibb bu nekkee du place bërëb la suuf soo si di fa dugg. mooy dàll yeeg yooyu moom ngay tibb nga yóbbu ko sa kër nga bind wànnañ ni aaya bu ne. nga dugal ci benn sant nit saa yi xam-xam laay wax de. war nañ ni aaya bu nekk nga dugal ci benn santu nit aaya bu njëkk nga dugal ci faatu kii nu mu tëddati jeng wala ndooy wala faal wala jaay ñu sant yu naqari yooyu moom mën nga ko cee commencé. waaw sànni leen xeer. dégg nga profité sànni leen xeer gaaw nga commencé faal wala jaañ wala méng sax moom méng dafa naqari lool waaye moom mën nga koo mujjee waaw faal wala jaañ wala ndooy. waaw ndooy a gën a naqari waaye dégg nga léegi nga commencé sant yooyu nga dugal gëy lëy. sant yi daal di dugg jàllo sant yi di ñëw par benn ba war nañ mi bi aaya yëpp sant yi dugg ci. nga jël loolu suuf si nga xam ne moo dugg sa place xam-xam laay joxe de. nga boole ko moom ak juróom-ñaari takki wasoor waaye lii boo ko xoojee di ko sangu. da nga bëgg nit ñi wàññeeku mu tala benn ñaareel bi si topp nit ñi lay ñëwal dañuy doon nit ñu am njëriñ ñetteel nit ci jigéen ñi lay ëppee bu nekkee góor bu nekkee jigéen nga ci góor ñi lay ëppee. bu nekkee nag jigéen la muy jaay si place bëgg ñu bëgg ko ba noppi bëgg gi ànd ak yëkkateeku. xaw na dansaga nag ndax nit ki bu amul gàllaaj waru koo def dégg nga day bind falamaara ay naxoo akbar na woo waxat tax na ay déexun na waxul na haasa lillahi ma haasa basa in haasa ila malakul kar fa lay yam du àgg karim de du ci teg karim bi kar rek la yam du teg rim bi déedéet keefra gi la yam kar dégg nga mu ne kar baa ma ko juróom-ñaari yoon boole ko karawu bukki ak suuf yi gën a xumb ci marché bi mu nekk. waaw wala ci koñ ba mu ne wala mu fekk ab xumbal léegi amatul raar na. waaw léegi tànniweer moo am. waaw mu fekk ab tànniweer mu tibb ci suuf soosu wala mu fekk ab xew. mu tibb ci suuf soosu foo xam ne dafa bëri nit. waaw mu ñëw tibb ci suuf soosu mu boole ko moom du bàyyi nag ba nit ñi dem déedéet jamono jëfa nit ñi di taxaw. la fay ñëw su nekkee marché day xool place boo xam ne dafa rëbb ba nit ñi ñëpp xool ku baloo fa mu ñëw dem fa tibb suuf bu nekkee ab xew mu dem fi nit ñi ëppee xew mu sëq wala ab màggal wala gàmm nit ñi ci bëri ci jumaa ji mu tibb ci suuf si mu boole ko moom ak karaw bukki boobu voilà bu amee misk kaaba baax na
bu amee misk Aïcha baax na. mu tooyal ko ci ba mu tooy ëyee ko deru bëy takk ci loxoom. cheikh bi lii beneen mbir la. kooku beneen la sax bokkut ak dara ci bayre. nit ñi daañ ko bëgg daañ ko sopp ba noppi ñu koy ñëwal danañ sawar ci moom. waaw da leen noos noot ci boppam. waaw da leen nos ak buum. ñii ñëw ku ñëw te day siiw lool fa mu ne. waaw bu nekkee day jaay bu nekkee jigéen lay ku dem da nga waxtaanee waxam. waaw day jël suufu marché bi rek ëmb ko fa la maara ay noxoom kooku da ngaa war a ñëw toog ñu bindal la nga dem nga fay xaalis bari doon di ko fi jële. waaw waaye dama ko maye gratuitement. nit ñi mën koo jël di. waaye ñi ko mënta bind su ñëwee ba fii mën nañ leen ko defal. lu ma ko bind boo ñëwee da nga may fay 200. ma doon di ko bind. waaw loolu laa koy liggéey. moo tax maa ngi koy jàngale waaye am na fi yeneen yu ko gën a doy waat. waaw comme foqet. ndax bind gisootoo waxuma ci. waaw ndax bind ba du yomb gisootoo foqet waxuma. waaw photo yi bii nga toog nit ñëw la fa am ci ancien foqet yi bëggal ko rakkam. waaw. gàllaajee wóor. waaw gàllaaj képp moo wóor. waaw li waral mu bëggal ko rakkam bëgguma caa àgg muy xam ni moom laay wax. waaw te loolu rafetul. waaw suñu diggante la suñu diggante la yoonu émission nekku ci. waaw waaw dégg nga. waaw waaye daal li ma la mën a waxal mooy gàllaaj dëgg ala la koy maye. ku nay bu mu seeti sëñ ku amul toogal sa kër man du ma sëñ ñu sentimental naan la boo amul ñëwal man boo amul bul ñëw. toogal sa kër xaalisam ma fi baax du muy liggéey. waaw boo amul déglul question yi da ngay gis ko lay woo naan la ngir yàlla di sentimental wala sëñ bi man da yow laay suivre ci TikTok dooma may 20 000 ma dem paasu màggal ak gàmm saa yi maye woo. def bonus nag. mu ko yow yaa ngi woo sëñ joxoo ko di ko ñaan man mii su ma amee lu may maye xale yii nekk si kër gi di ma fompal ak paaseel di sonn. ñii di ñëw di solal garab ñii di ma gàddeel kër gi. di organiser gan yi di sonn du ma ko yëkkati may leen ko. du fimiste waay. du ma yëkkati ab 5000 ku ma woo rek ne ma nangam yow laay siiw. yow kay ba nga may siiw ma lay may ab xam-xam yaa ma ko doon woo. di def ni garmi yi ñu bari buñ ma ci woowee laa la waxal balaa nga maa ngéwalu ma ngéwalu la du ma ngéwal waaye maa lay dàq maa jàll waaw. yàlla baax ma def yéen yi daa may ay sëñ bi yow laay nangam sëñ bi yow laay nangam man yi yow laay nangam dina seet dugalal ma dara. yàlla baax yàlla baax. jërëjëf ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax ak tey jii nii commentaire yi nga xam ne gars yi ñu ko ciy def tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ne adresse bi mu ngi nekk fële ca Golf Sud ca cité Aliou Sow soo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee incha allah ci ñaari numéro yi ma lay jox benn bi di 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 mun ngeen a bàyyi seen message si WhatsApp bi lu si mënta am sëñ bi di leen doon di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam